Salam alaikum, yek sene rek jam ci sympa général multimédia. Tay nak moy do deuxième vidéo bu yëngu ci walu biologie. Donc première vidéo bi def nañ ko ci cellule yi, dem nañ ngeen sétani ko pour gëna mëna comprendre vidéo bi. Tay nak dinañ expliquer nan la virus di doxé, nan lay def ba dugg suñu yaram ba jaar fa jural ñu fièvre bu metti. On y va. Alors virus nak ben mot latin la bo xamné buñ koy tek ci wolof moy posone. Virus nak ben entité biologique la bo xamné tollu way mi ngi melni bo len jëlum fel xam ngeen né fel nu xam ngeen fel nu mu tollu ngeen xaj ko 10 millions ak lu top patch ben patch bo len ci jël non le virus tollu. Donc virus ndaw na ndaw bo xamné mënuñ ka gis ak bëtinéen, mënuñ ka gis ak microscope optique. Il faut ñu utiliser microscope ionique wala électronique pour gis ko bu baax. Virus nak objectifam day virus day laal lepp. Donc day laal garab yi, day laal animal yi, day laal nit ñi, day laal microorganisme yu ndaw. Mën nañu wax ne virus yi bàyyiwuñu dara. Ñoom nak seen objectif mooy que ni comme que ñoom bu ñu desee ñoom kase ñoom dañuy am seen biir yaram ADN wala ARN, mais bu ñu desee ñoom kase mënuñoo jur yeneen virus, mënuñoo def ay doom. Donc il faut que ñu dugg si cellule lépp luy dund muy garab, muy animal yi, muy nit ñi, il faut ñu dugg ci cellule yooyu pour yaatal fa seen askan, ndax bu ñu desee ñoom kase mënuñoo def yeneen virus comme par exemple ni ko bactéries yi di defee. Nga xam ne bu ñu nekkee ñoom kase mën nañ jur ay yeneen bactéries. Léegi dama leen di expliquer nan la virus di def ba dugg ci yaramu nit ki ba jaar fa jural ko ay feebar yu metti. Léegi virus mën nañ wax ne mën na wàllante ci méthode yu bëri. Mën na am ci tuflit lay jaar, mën na am ci deret lay jaar. Am na façon yu bëri yoo xam ne virus noonu lay def ba wàllante ak yeneen nit ñi. Léegi virus nag bu duggee si sa biir yaram day dem ci cellule yu ko intéressé. Fàtte woon naa leen kaa wax sax si vidéo bi passé, mais cellule yi dañoo am ay béjjën. Léegi nag virus yi dañoo am ay béjjën. Léegi il faut que ñaari béjjën yu niroo ba cellule yi ba virus yi dem lokkante ak cellule yi leen intéressé, béjjën yi leen intéressé, def lépp ba mbëkk cellule bi bu baax dugg ci biir cellule bi. Léegi nag virus daa am loo xam ne moo koy wër, lu ñuy wooye capsid. Léegi bu duggee ci biir cellule bi, donc mi ngi ci biir cytoplasme bi, capsid boobu day seey. Léegi bu seeyee nag ci biir virus bi, xam nga ADN wala ARN moo fa nekkoon. Léegi nag ARN bi wala ADN bi mooy nekk ci biir cytoplasme bi. Vidéo bi passé waxoon naa leen bu ADN wala ARN nekkee ci cytoplasme bi ban mujjanta lay am. Léegi nag virus bi bu nekkee ci biir cytoplasme bi caabi yooyu nga xam ne ñoo doon traduire ADN-u suñu ADN yi ba def leen protéine. Caabi yooyu dañuy bàyyi seen liggéey nekk di liggéeyal virus bi ba produire ay protéine virale. Léegi protéine virale yooyu noonu ak génome virus bi ñooy booloo jur ay téeméeri virus yoo xam ne dañuy nar a lor suñu cellule. Léegi ñoom cellule yi comme que ñoom léegi dañoo bàyyi seen liggéey. Léegi dañoo bàyyi di produire ay anticorps, dañoo bàyyi di produire ay hormones, dañoo bàyyi di produire ay protéines structurelles. Léegi dañuy nekk di liggéeyal virus bi ba jaar fa dee. Léegi nag balaa ñuy dee virus bi day génn ci cellule boobu, ndax cellule boobu intéressé ko dem duggaat ci yeneen cellule jaar fa jëlee fa suñu bakkan, ndax cellule yooyu yëpp dañuy am ay problème. Nekkatuñu di liggéeyal suñu yaram, mais ñoom dañuy nekk di liggéeyal virus bi. Léegi pour bantuwaat ko, donc virus day dugg si biir yaram bi lëkkaloo ak cellule yi nga xam ne moo ko intéressé. Bu lëkkaloo ak cellule yi dugg ci biir, tasaare fa génome mu tasaare fa ADN-am wala ARN-am. Bu fa tasaare ADN-am, cellule bi nekk di ko liggéeyal defar ay virus yu bëri. Virus bi génn si cellule boobu dem lor yeneen cellule yi. Mais xam ngeen que ni suñu yaram, suñu cellule yi ay jàmbaar lañ. Duñu toog rek bàyyi ay virus dugg si suñu yaram caxatee fa te ñoom duñu def dara. Donc ñun am nañ ay réponse immunitaire, am nañ ay soldats yoo xam ne dañuy def lépp ba aar ñu ba nga xam ne virus bu duggee suñu yaram dinañ xeex ak moom, dinañ jàmbaarloo ak moom ba ñun duñ ci feebar wala buñ ci feebaree it duñ ci loru lu bëri. Léegi ci nasaraan am na ñaari système yu ñu am. Premier système bi mooy système immunitaire inné, deuxième bi mooy système immunitaire adaptatif. Léegi damay ñëw ci système immunitaire inné. Moom mi ngi commencé ci premier barrière yi nga xam ne moom la virus bi di jàkkonteel. Barrière yi mën na nekk suñu der par exemple ñun bu ñu laalee fenn foo xam ne ku am coronavirus laal na fa, nekkul na ñun ci saasi dañuy am coronavirus mën na am bu ñu demee raxasu ndax dinañ mucc ci feebar boobu, ndax suñu der nekkul ne daa perméable, nekkul ne virus bu ñëw rek da ciy dugg ci biir. Beneen bi mooy suñu mucose, suñu ay nan la ko mën a suñu ñandaxit benn système la boo xam ne dañuy aar
ci bactéries ci antigènes yu bari ndax ñan naxit bi mën nañ wax né comme genre eau de javel la bo xamné day raxas suñu ay bakkan day raxas suñu fi nga xamné fofu le virus yi mëna jaar mais boudé barrière yoy doxuñu boudé suñu par exemple der dafa dag fenn wala ñun produiruñu bakata yu bari boba nak ah virus bi bu duggé suñu biir yaram liñuy wowe ba légui ci système immunitaire inné ay globule blanc ñoy jël seeni matukaay ba fagaagal virus bi ñom nak nan lañuy def moy que ni globule blanc yi ñu ngi ci suñu yaram fep ñi ngi fep ñom légui ñom dañoo am ay bejeun yu bari yo xamné virus bu leen mënti la rek ñom dinañ ko xamé légui ñom bu leen ben virus laalé dañuy envoyer ben signal chimique soldat yi nek suñu yaram bi yepp mais ah fi de amna ben virus buñuy sonal légui nak suñu cellule gëna yaatu permettre soldat yu bari ñew fofu jamarlo ak virus bi par exemple ci ben exemple bu ma lay mëna jox moy macrophage ñom ay soldat lañ lo xamné ñom bu ñewé ba ci virus bi dañuy lek virus bi digérer ko sanni ko ci maligne légui ñom kon donc lolo sen rôle ñew ci virus bi lek ko sanni ko légui bu système immunitaire inné bi démé ba affaire virus yi ëpp ko doolé boba nak ñu ñu wowe système immunitaire adaptatif moy ñew jël ay matukaay système immunitaire adaptatif na min commencé heure bi nga xamné lu ñuy wowe cellule dendritique moy ñew xamp virus bi légui bu xamé xampé virus bi day xam tiafkaay virus bi xamné virus bi ni la mel ak né la mel légui mu dem fi ñuy wowe ganglion lymphatique légui ci biir ganglion lymphatique bobu da am ay globule blanc yo xamné fofu lañ nekk di nélaw légui mom day dem yéwi lé né len ah day dem ba ci ganglion lymphatique yoy yé li ñuy wowe lymphocyte T4 né ko ah fele de amna ay virus yo xamné ñi ngi sonal macrophage yow est ce que mën nga fa dem jappalé len légui nak lymphocyte T4 yoy dañuy multiplier wu buñu multiplier wo né cellule dendritique bi ah ñun de lool du suñu rôle bayu ñu alerter suñu papa moy lymphocyte T8 légui ñom dañuy envoyer ben signal chimique lymphocyte T8 né ko fele amna ben virus bo xamné mi ngi ray nit ñi demal nga jappalé macrophage pour ray virus yoy légui lymphocyte T4 ñoomi ñu multiplier wu ñeñ ñi dañuy dess mémoire pour benen yone bu virus bi ñëwaaté ñeñ ñi nak dem jamarlo ak virus bi ba def lepp ba jëm ka ray légui nak ñom buñu ray ñom duñu dem fofu di ray virus yi wala ñom dañuy dem ray cellule yi nga xamné fofu la virus yi nek donc cellule infectée yep cellule yi nga xamné ci biir amna ay virus ñom dañ leen di ray ñu dé légui buñu leen rayé ñu dé macrophage yi nga xamné ñom ñoo doon lek cellule yi ñom ñoo doon lek virus yi ñomit ñoy ñew lek cellule yu dé yi après sanni maligne bi ci all ba alors li mo doon deuxième vidéo bi yëngu ci walu biologie premier bi ci cellule lañ ko def té vidéo bobu balé passé permettre nañu bañu comprendre bu baax vidéo bi bo len amé ay question nak bind len ko ci commentaire bi xamna né yaqamti ngeen bu baax vidéo yi nga xamné ñi ngi wax ci février et tout mais il faut guit ñu jaar fi comme ni ma len ko doon waxé pour gëna mëna comprendre bu baax après février donc bindu len ci page générale multimédia boudé vidéo bi neex na len partager len ko et puis ba benen yoon.